xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Ousmane Touré di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab kii di Pape Djibril Fall bokk ci député non inscrit yi ci biir assemblée nationale bañoon a boycotté bëggoon a teewee coûte que coûte lu premier ministre bii di Ousmane Sonko doon ñëw biir assemblée nationale pour mun a daal di taxaw daal di samp ay laaj jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko. si li ni mel kii di Cheikh Ousmane Touré ne lu sabab Pape Djibril Fall bañoon a bokk ci député yi nga xam ne dañoo daal di boycotté premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy que ne kii di Pape Djibril Fall actuellement dafa daal di dee politiquement ci réewu Sénégal. te ne li ni mel moom moo sabab muy daal di ut bunt bi nga xam ne foofu la war a daal di jaar pour daal di rebondir ci ëttu politique bi ne li ni mel nag pour mu daal di antu il fallait que kookee di Pape Djibril Fall daal di teg stratégie bi nga xam ne moom la Thierno Alassane Sall tegoon te moom mooy nga daal di poser premier ministre bii di Ousmane Sonko ay question bu la répondre nga daal di organiser ay conférence de presse daal di fexe ba li ni mel daal di nekk actualité ci yow. bu ko defee média yi daal di àdduwaat daal di koy jëmale ci sa jëmm nga daal di amaat benn existence ci ëttu politique bi ci réew mi di Sénégal ne li ni mel nag moom moo sabab Pape Djibril Fall taxawoon temm di doon poser ay questions premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu ñëwoon biir assemblée nationale daal di koy jëmale ci question d'actualité yi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko namm na koy amal biir assemblée nationale ngir daal di àddu di wax ak askan wi nga xam ne ñoom ñoo leen wóolu ba daal di leen di fal ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.